الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ورضي الله عن التابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي جلي دي سابي خريدي سن تفسير القرآن بلين راجي دنيا فيزو تانل موي ار دي في مودول سات اك يين كوم ني نين كو خامي التنو بو جوت سي وقتو وي نين اند كوك سن سوبي سن خريت بولين ييني يو لول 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 موي عبد الله مباي فتبارك الله ني اند كو اك سونو رياليساتور بو باخ بي alin saw cse tabarakallahu yalna yalla yeureum turandom joju alin saw cse tabarakallahu ki domam la di turandom ma sha allah ñinga dekk ci le boubakar ndaysan alhamdulillah rabbil alamin alin saw di ko am taxaway feggo ak sunu jarbat ousmane sek ci dagga ndaysan di nuyu wa dagga yeb tabarakallahu wa samkech wa deng ndayan alhamdulillah rabbil alamin deng sama dom alhamdulillah rabbil alamin lamine pouy ci ndayan di nuyu bu bax wa dag yeb sunu soppe sunu kharit salihu jonu tabarakallahu ak wa dag yeb tabarakallah alhamdulillah rabbil alamin aliyu nak di xale bu bax aliyu saw cse su fekke yene ngi baye xel bokk yi ñi ngi andak deng RDV ci tafsir bu doy bi war surtout nak ruq bi nek tay ñi ngi surtu taha ci ruq bu doy war bo xamne wax deug yalla day bokku na ci ruq yi gën danger ci alquranul karim alquran daf ci am yo xamne dafa am borom ndax kaddu gi mi ngi joge ci borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ak ñepp nak bayiwul kan te ñimi waxal anbiyaaw yaang ci bir ak mursaline yi ak awliyaaw yak salihin yi ak kuffar yi la ilaha illallah di dafa jaxass lepp waaw waaw ku ko neex geud ku ko neex wax bu noyu ci sa kanam ku ko neex nu ko neex lay waxe mom borom bi subhanahu wa ta'ala amul baras amul volontaire dedet ken nit deranci wuko mom subhanahu wa ta'ala lol taxna al qur'an koku kadom la kenn ku ne nak la nga ci am rek ngay walé ji sayyidaj malina innal qur'an huwa al mizan wax bobu mu wax nak wax bu doy war la mom sayyidaj malik innal qur'an huwa al mizan ta'rifu minhu ma hawaita min al ashwaqi wa sadmi noko firé baxna billahi al qur'an ci ngay xam fi nga tollu sa digg ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam moy pesse kay bi ci nga xam fi nga tollu sa digeunte ak sa bop yow ci alquran ci nga xam fi nga tollu sa digeunte ak alquranul karim ci nga xam fi nga tollu sa digeunte ak shariatul islamiyya alquran ci sa ci moy balance bi ngay pesse sa bop alquran ci nga xam fi nga tollu ci tiofel sa digeunte ak sa borom la ilaha illallah alquran subhanahu wa ta'ala jallat qudratuhu alquran ci nga pesse xam sa digeunte ak ñing ko sekkal ndax ahlul qur'ani ahlullahi wa qasatuhu la ko bax ki wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran moy balance bi ngay pesse di ci pesse ñepp nak poy duñu yam dedet poy yi ngay pesse duñu yam plate yi duñu yam dedet degere bi duñu tolowuñu maqama yi tolowuñu ta alquran waxna la legi na la ñepp la waxal ndax cheikh cheikh ahmed tidiane el mektoum nena bu addo mom alquran nga xamne ki bind nit bëgg na wax ak mom te cheikh aladio mandaw borom daru salam nena bala xam bi notna joggina masale napaje mbollem luy balax ahlul fasahati ak ñooñ balaxay
ak ñepp bi balax alquran ak sek fasaham ak maanim ak badiam dafa nepaaji lum fi fekkon bazat balaqatuhu balaqat albulagha le cheikh la jomar na wax redel ci yow xit ba kon nga yek ne fasaham balaxam maanim amul limite de nga mohamadul busiri ne laha ma'anin mom ayati ayatul qur'ani damiril lahaji fala delu laha ma'anin kamawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami al qur'an dafa am ay mana yo xamne comme dousi geji kon du jeex da nga gis ben aya jurom ñaar fukki mana top ko yow nga am ci ben te bing ci am sax wirul khayna allahu akbar motax sunu jangale kat ba cheikh ladj ibrahim massaxo radhiyallahu ta'ala anhu ku ci yalla mayon la ci qous ñi ngi nuyu ay njabotam yeb ak soppem ak xaritam di nuyu njabot imam iliman saxo yeb tabarakallah di nuyu nak soppe tafsir bi tafsiru lënd bi dafa am ay soppe am ay xarit am ay am ji jamm ñi ngi leen di nuyu di leen ziar yeen ñep ñom souleyman yi tafsir souleyman jagne tafsir souleyman fay ak soppe seigne sambay tabarakallah ndaysan ñom modou jenn ñom aladi pap fall pap sall tabarakallah ñom ñep ñi ngi leen di ndokel di bégué nak cheikh fall di biteuri lambaté récis di sunu soppe di sunu xarit tabarakallah ci medina tak deng cheikh ousmane sall barni sopu nabi di sunu xarit ak souleyman yi tabarakallah tafsir souleyman jagne tafsir souleyman fay alhaji deng tabarakallah malik ndjay di imam ci charoy tabarakallah charoy azir di bege bu bax deng alhaji amadou fall ak sopiam yak xaritam yak ci njitu imam sil deng ak wa golf yap di nuyu wa deng tabarakallah dalifor sunu soppe sunu xarit yi soppe alquranul karim ñom aja khadijatu job muy madame kan tabarakallah di nuyu bu bax aladi amadou kan amadou kan ci tabarakallah amete di sunu soppe di sunu xarit ak du jang jekko tabarakallah ñom ñep ñi ngi len di bege ma sha Allah ubi len ñi ngi suratu taha ci ruqbu doy war lima len don wax ndax fi ñu nek dafa yeme muy wala khat ahina ila adam min qablu fanasiya yeen ñi nga xamne yeen ngi yor tere ubi len ba ci ñom jaak wa dara ji ci charoy tabarakallah ndaysan ndaysan man nak le 1er décembre bi passé émission buma def muy ci radio bi muy ci télé bi comme al islah vendredi de nga 16h ba 18h thème bi yépp mang koy def ci jamm ba ca djuma je medina fama jité bayan yak thème yépp ci jamm la koy def jamm assalamu goudi alarba yi ci radio dunya thème bi moy assalamu ba le 28 février février bi ñu né ba le 28 février ci jamm ci lay wax and ko ak nak niti jamm yépp and ko ak niti jamm yépp te moy wa rew mi di soppe alquranul karim di ci ndokeli fondation kar rasoul sallallahu alayhi wa sallam ci sen taxaway ci njitu de nga sen president mohammed abdallah deug la alhamdulillah rabbil alamin ak soppe ya xarit yépp di ndokel nak wa wokam yep di len ziar di len bege deng sunu soppe bi sunu xarit bi jaraf ndoy ngi koy bege di bege njaboti deng mohammed seyni gey khalifatullah fil ardi di sunu soppe di sunu xarit mohammed nabi di khalifam bu tedd bobu ak njaboti deng hubu taha wa wakam lañu ndaysan bu taha di ko bëgg yonent bi ñu jox ko tour bobu di nuyit khalifam bu tedd bi tabarakallah ak njabotam yeb di bege nak ndaysan bokki wakam yeb bayiwuñu ken ma sha Allah ndax
tiofel dafa reuy baat reuy kilifa reuy lolou la cheikh cheikh amadou tidiane si wax al maktoum di nuy njabote cheikh cheikh amadou tidiane si yeb al maktoum ndaysan njaboti leram yi njaboti deratam yi de nga al hadji sisse jingue al hadji mafal sambu di sunu soppe di sunu kharit cheikh mafal nga xamne damay wax toujours ne programme budé fukk ben moy wax bi li ci dess yeb jeuf la al hadji mafal sambu yalla nako yalla doli sutura ak jam ak teranga ak ñom khalifa gey sunu soppe yoyu tabarakallahu alhamdullilah wa keur baye dam gey yeb ak bambay ñom dafal ñom ñep baye wuñu ken ndaysan mané nak dañu tollu dañu nek ci rewum jam rewum yiw rewum teranga senegal rewu teranga la waxna damay gis ñi dik bind ci écran bi pays de la teranga ndaysan bind bu verte bu rafet ma contane ndax fi rewum jam la fi rewum jam la kon na ñepp di wax jam diko dox ta nak ku fi nar leneen luddu lolou ñun ñoy taxaw bañ isa arado fitnatan abayna ta jabot jabot jam may mbokam jabot jam may mbokam chef de l'etat jabot la rew mi ñoy njabotam jam may mbokam premier dame jabot la xet wi ñoy njabotam jam may mbokam serigne abdul aziz al amin moko daan wax yaayu xet wi moko daan nuyu lol lay wax c'est normal su ko defé nak kon ñu ñaan jam ba nopi wotal ko dox ko wax ko ba nopi xippi suñu bëd di xol fu ñu gis kuy boyal leneen luddul jam ñu soti ci ndoxum jam bam seddu guuy wal beuti la wax ak yow pour nga ñew ci jam ji ñu bokk ko su ko defé kon lolu la te nak bañun ci dara nak wut jam gi bañun ci dara ñun ñing ci dox di ci wax ñing ci dox di ci wax man jam rek la bëgg fi ñu nekk ni di RDV jam rek lañ xam ki nga xamne mo seytu RDV diko doxal muy Ismaïla Diagne guddi beccëk ñi diko xali diko wax iso fegg ak doomu ndeyam Josi ak Mohamed Ndiaye xali diko xam sembeur Mohamed de nga puy xali diko wax Jean de nga ñom ñep tabarakallah ba ci sunu police bi nga xamne mom mo nek ci buntu RDV bi Abdoulaye Diallo ñom ñep Ismaïla lim leen sante ñi war ko and ci liggey bi moy jam jam groupe escaf ci lolou ko ben bass santion jam ken du fi déranger ken ci wax lolou mo fi mas di dox ba légui xalé yi fi nek am taxaway bi la xassayu ci lolou lañuy dund da ran wax wax len sen masala te bu len dugg ci vie privée ken wax na deug su ko defé nak kon lolou ñi ngi ci suratu taha ci tafsirul qur'an bi mais tafsir bi ci bopam jam la ko tuddé ba le 28 février ben way wa monama abdoulaye mbaye manako wa monama ah 28 février xana xamone le 1er mars vendredi lay doon manako ha monama waw xam xawma daf ma téléphone wax ma lolou man xologuumako mon wa mon su ko defé batay defal jam rek mu and ak jam ji and ak mars rek lepp mars dem manako mu ngok manako yow ya wax deug kon duñ ko yemalé ci 28 février day and ak mars wey mars jam ji day dem su ko defé kon kuñu wax suñu soppi suñu xarit ci barñi di cheikh ousmane sall barñi soppu nabi xam nga lu mu wax dafa na ma yow c'est émission yeb jam la émission yeb jam la tout lol la ma wax wax na deug ñun lol lañu xam yalla na yalla doli jam ta nak assalamu tajun ala ru'usil salimin wala yaraha denga wala yaraha ila zawul fitnati jamu mbaxana la mo xamne ñi am jam ko sol mais gisuñ ko kiko gis moy ki nek ci ay moy seen ki yor ki nek ci jam mbaxana mim sol moy mbaxanam jam mune asihatu tajun ala ru'usil asiha de nga wala yaraha ila al marda nana wer mbaxana la mo xamne ñi wéré ko sol waye ñi fébaro ko gis mais ñi wër gisuñ né mbaxana wër lañ sol mbaxana muñu wax wër kon nga yëg né jam bo ci nekké dang ko da nga wara yëg né yaang ci jam motax ñi ñaan mu dolé ko muy ñaan mu dolé ko jam kenn amul payam mané chef de l'état njabot la jamay mbokam
khulafa wi khalifa bu nek jabon nga ci sa bir xet sa bit njabot jam may sa mbok president dayer yi kazalik deg lay gat quartier yi gouverneur yi tabarakallah parafe yi même ministère yi sen ak entreprise chef d'entreprise yep kenn ku ci nek jabon nga jam may sa mbok yalla ñu yalla doli jam bu fi kenn yeengal ludul jam boko yeengale duñu nangu dañu bañ dañu bañ su ko defé nak ñu bolé ci nak ñaan ñaan ñun yag nañ ci depuis 95 lañ ma fal imam ci medina chaque samedi ak ñaan rek ci cheikh amadou tidiane ci c'est chaque samedi ak groupe biñ ko andal mbolo miñ ko andal wa medina ri 30 angle 30 jak mbambara chaque samedi ñi def 100 000 salam 95 ba légui chaque samedi 100 000 salam bu koor gi diké suma firé ci koor gi ci jakk ji ba 4 heures ñu arrêté def 100 000 salam kula yomin chaque jour ba koor gi jax ñu déllu war samedi pour lan ñaan jamm rek té doxul ñu dara bindu ñu kenn lettre man ko doon wax golfu kerala ji amadou fall dañ fay dajé di def ay ñaan de nga def ay dok pour jamm lolu motax rew mi dal kep ku ko gouverner mag ñi liggeel nañ la fi lo xamne ken xamul num toll motax ku ko gouverner ko ne war nga jox de nga mag ñi seen cieur ndax nakal nañ la wax deug yalla fi re ngay gis fi ci rew mi re ngay gis ku denc ay millions ku denc ay milliards te bu lay nuyu summi dalam lolu fi rek lam lolu fi dong lam ci rew mi bo gene rew mi ku la upp alal la gëna rew ba dang koy xam ci banque yi bo duggé ci banque yi wala ci auto yi wala ci garage yi wala ci supermarché yi wala ci fu mëna doon wala ci circulation bi sax da ngay xamné ki amna wéccet dang koy xam ci dawalenam ak jaay dolem su ko defé ñoñu nak ku ci yilif lu bari do am do nelaw waye nak fi nak mom kula ëpp alal mo la gëna yar billahi mo la gëna yar su ko defé kon lolu am solo la kon te lol mag ñe ko liggey denc milliard ba nopi boy nuyo su mi say dal aha ag souf lolou xam nga ne mag ñe ko liggey de lolou amul fenen ci ben rew amuf fudul fi lolou yalla dogal kon jamm joju ñu di ci wo ñep di ci wax ak ñep ñaan du dunduko kuy wut dara yi tamit nak kuy wut dara muy ci campagne ak lu meuna don ngay am loy wut li ngay wut ko ci ngor wut ko ci yiw wut ko ci yar ak teggine ndax jafal khalamu bima yulakhil kawna borom bo parena lepp sotina ñun dañi sabab lo rek mais lepp sotina bu kenn ñaaw ci guerre bi nak bu ci kenn ñaaw ndax surtout nak bu yagone sax xeyna am yu daan kefi nak yoyu ñu daan fippi ciowak waye legi he net baangi fi dara du umpule sax boko defé ñu marque ñu téé ko fimné sama tafsir bi day dugg ci YouTube bi day dugg ci de nga sama Facebook da ci dugg de nga da ngay def Imam Baye RDV rek dal di tafsir bi nga jotaat ko ci Facebook bi lepp luma ci waxon nga jakarlok mom de nga ana Malik Kourama tabarakallah mu ngok su ko defé kon yoy jumtuka yoyu taxna lu way di wax na lay leer lu way di defit na lay leer amna ko massa way lu way li wax nakoy leer lu way di def mu ngi non lol du wax bu ndaw de du wax bu ndaw de lu fi way di wax na leer lu fi way di def na leer même bo neubbo sax jumtuka yaangi bo neubbo sax def ba nga wax do wol lumay rek gis ko ci net bi ba nga num tretiko ba nga gis ko journal bi ñew rek xati yene kay de nga ubbe koku nga ne li bama koy def wala bama koy xam man kesse nek de fek bobu lañ dan wax nan mur bi le mur xawma lan ning koy wax alil il est des oreilles xawma le mur la manam mur yi dañu am ay nopp amuko won mi ngi koy dora am kon yalla ñu yalla doli su tura doli ñu ndam serigne babakar si radhiyallahu ta'ala dan wax nan kuñuy top kuñuy xol kuñuy deglu kuñuy top dila xol del dox fuñu xam kuñuy deglu del wax luñu xam lolou la daan wax radhiyallahu ta'ala lolou nak jamono bobo la ko waxon waye jamono bi nak la kon yalla na yalla dolli ñu jam
yalna yalla dolli ñu jamm campagne nak campagne nak campagne moy aw bay ngi ne nga bëgg ko japp dang koy campagne aw bay la dang xey nax da nga yor leket def ci tout bul def ay xottibité ak yoy mi kajeng kajeng lolu wor la lolu bo dimi ci té dañ ko bind wutal pep ak ñebbe def ko ci mu nan kajeng kajeng ak ciap touti kajeng kajeng ba bon ko necc té bu yuur ndo na fa fekk dara lum lek waye campagne da ngay def ci wala nga jël ay jaaru wala ay xottibité def ko ci lek kajeng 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 bam yor ci bop nga nako tawit té ko bu yor lé gis ay xottibité xam nga né wor nga ko bayyi mëna kenn du ko def waxuma la nak nit boy campagne waxal wax yu rafet digi dig woné sa bilan xol sa programme deng nga te bu soté deng nga lo ci waxone bu ñëwé rek fekk mëna wat nga dal di ci jublu and ak ñom liggéey ñun loolu lañ xam loolu lañ bëgg ci loolu lañ dund réew mi non lay doxé yalna yalla doli jamm ku nar lenen nak dañuy lank jamm rek dama né amna ñenti koor ñenti hadara yo xamne ñom waruñu gëraw dama ne president nañ dem assemblée ñu waté ko muy lan muy sécurité bi police gendarmerie sapeurs pompiers waruñu gëraw ñu waté ko assemblée annuler gëraw ci ñom amuñu droit gëraw d'accord ak ban médecine walu docteur yi docteur yi ñu ni ñomit buñ duñ gëraw ñi waté ko assemblée docteur du gëraw ak kan ak ñi jang ak ñi jangalé jang meet amul gëraw ñi waté ko assemblée tek ak kan ak justice moy ñi atté procureur yek doyen sisi yek deng nga griffan chef yek ñepp ak avocat yi amul garaw su ko defé ñent ñi sécurité bi sapeur deng nga docteur yi ak njang me njangalemi professeur yi ak élève yi ak lan ak attaquay moy mahkama bi moy justice bon ñent yi man lima bëgg chef de l'état ñu yobbu programme bi assemblée ñu wotté ko ñoñu amuñu droit gëraw ñi ci dess nak ño xam syndicat yi buñ wax ak ñom ñu naxanté ak ñom mais ñent ñi ñom waruñu gëraw ta ba nopi nak ñu jappalé len nak diw len diwal len ba mu toy seen mburu waaw defal len bam baax ba duñ joy dara ñent ñi buñu doxé normal ku am aq justice joxlako sécurité bi dox njang me njangale mi dox docteur yi dox yi ci dess lu ci manki man nañ ko kefin buñ démé ba nga xamné ñu né njangale mi amna problème fekk président am ben projet bo xamné mi ngi koy liggéey am santé xam nga nuñu def njang mi bëgg am problème nañ arrêter santé ba jël ci domp ci ñew rek la njang me njangale mi santé bi arrêter kat mo gën njang mi arrêté santé bi arrêté kat mo gën docteur yi am problème santé bi arrêté kat mo gën dénga sécurité bi am problème santé bi arrêté kat mo gën justice am problème nañu domp ci santé arrêté liguey bi les règles les continuer baye santé man dé sama conseil lool la man dé lool la bëgg tu ko défé nak jamuna ñoy li gaay wax sénégal jëm kanam yalla ñu yalla gëna dolé dimbalé ñuy baye xel nak wa dara ji parce que mbam gattana way ci jurgu la ñi ngi ak seeni xalaat nañ leen di laaj te ñoko bokk borom bi subhanahu wa ta'ala dafa tag sahaba yoonent bi sallallahu alayhi wasallam ridwanullahi alim ajma'in xam nga lu leen tagge dafa wax ne ñom dañuy diiso wa amrum sura baynum deysan dañuy diiso baxna lol leg leg nga rombu nit di ciëfër yor say mbir denga te boko lajone khalat mu wax la ci lu ko regle nga jaxle fune nga beug jëm ba beug dem bitim rew te fek ki nga social ci daara ji man nako regle yoy day am bismillah ñu dem ma ngi wër rek waye nak wiri ndari bukki wiri ndari moy pax mi bukki di fanane
ñi ne ndari neexul way fa la bukki dekk ala ko wax wir wir ndari ndari ngi ni nak wala qad ahidna ila adama ma ngi wër rek fi la jëm ci waxon na nak ne téré bi di alquran nun mo nu bolé mo ñu takké cheikh al qadim nana man de ci la sa kitab rabbi kana li wa kuntu lahu walillahi bi sakantu lool la wax ihsan lool la wax lool la wax ihsan man ki ndokel de nga wa mbacke kadior ihsan ñu dem ñi ngi len di ndokel mbacke kadior yeb tabarakallah dekk dekk bu riche le dekk xam xam la jeul del na ci cheikh habib saxo bu cheikh al ibrahim saxo radhiyallahu anhu nena mam iliman jarna fofu jël ko ci haj tafsir saxo bu deng mam iliman saxo deng direk cheikh al ibrahim saxo mu yar ko ne cheikh al mam iliman saxo jarna mbacke kadior am fay colere xam nga lolou am solo la mbacke kadior dara la tabarakallah wala khatahina ila adama ah ma joxante won ak adama loxo colere yalla wax lo lum ko waxon defnako ajana ngok fa kula lek len yen ñar minha rakhadan ci aljanna haythu situma way wala taqraba hadhihi shajara kon fa takuna min adallimin fa akala deglu bu bax borom bi ne ma joxante won ak adama loxo xam nga hawa ngi ci programme bi mais bok tuduñ ko fi uskun anta wa sawjukal janna lañ ko wax fa kula yak sa soxna dekk len al janna uskun anta dal di wa sawjuk mais adama la joxante loxo wala qad ahidna ñoo wolerante fu ko le rega jëm ila adama borom be ko jox loxo ko leure min khablu lu jitu lekku garab gi di am borom be joxante ak mom ko leure ne ko aljanna ngok lekkal fo la neex dalal naaj dula fi tang sedd dula fi gañ ak ngelaw tangor dula fi laal dedet teranga bango lekkal way nak garab gi bul ko jege ciow la ngi fofu nak ta xam nga borom bi dafa am mashiatu ak iradatu ci lay wé lu mi wé lepp gisso gañu bu ñamé programme président su soxla dara da ko yobbu assemblée ñi woté ko suñ ko woté rek jaxna mu doxal ko ciow lay bari rek mais day dem assemblée yalla nak moy mashiatuk iradatu la ilaha illallah moy assemblée mom mom borom bi ciow moy bëgg bëggum lu mu bëgg dal ci bëgg bëgg bi la koy jox قدرته بدم مم لا اله الا الله واو فقدره منه فقدره منه اراده مشيئه واو ماغي وور رك دي واي داي عليك لا جاغي ني دي عليك لا جاغي ني دي القران دا فا دوي وار شيخ الحاج ابراهيم ساخو موني دا ني توك موني استاذ مانوك لبيك موني سوره يوسف ulama wax tassu fi nena amna ño xamne buñ fi rebax fi nañ ko soté ci bir lahsab amna fo xamne nañ ko soté ci bir suratu kahfi amna ay ruqu yo xamne amna ño xamne buñ fa axé nañ ko soté parce que man nga xous ak ci suratu sad momit amna fa ba ci qissa sayyidina dawud bobu ak qissa sayyidina sulayman ak yoyu sayyidina yusuf ak bokku yi deng na ci nit ak sayyidina adama fi ci ruqbi suratu taha ak fan ak cha digen sayyidina musa qadir ni def attention bu bax ndax afam ay ruqruqan yo xamne ay ndeug serexang fa yo xamne ci manamu qot mo xamne yow bo ci jaarek ni aye bi doxenen ci zahir bi rek man nga neurmelu man nga neurmelu jël bo xamne bi pour yëkëti la dana jafeñ motax cheikh al ibrahim sa khodran dem ba yag muné ah fi nak terbiyewul waruñ la ko firil ay la ilaha illallah il faut nga terbiyew
sétal lolou dal di ré ter bi yow mais duñ la ko jox te ter bi wo buñ la wax li fi xew ndax buñ la ko waxe xam nga lutax wax la nga deg mo gën ta amna fo xamne bi buñ la yarul mëno ko xam buñ la ko waxe man nga ko wéddi nga ko wéddi te waxu yalla dafa qot laha ma'anin kama wajil bahri wa ta shaqal qadimna man de manc duma siggi kitab rabbi kana li wa kuntu lahu waaw ma joxante ga dama loxo min qabl legi fanasiya acha nagn dem fanasiya adama colore gi ma joxante ak mom adama señul bagn ta adama ma'soum la adama amul ben yonent buy def lu naqd yalla mbamou diko wax amul adama ci ma'soum yi la bok adama nabiyyu la mursal la adama ci min mursalin la bok qus qus sidaj malik qus adama nasala ruhul amin ala ruslin ala ruslin denge qus adama nasala ruhul amin ala ruslin ورتب كي اجزا بن نظمه مي جلل لي جبريل واتي سي تي انبياء ويك مرسلين تي مرسلين دير بي جبريل نيو تي نيوم مون يابون لي ادم امنا 10 جبريل نيو ني ادم 10 فوا جوغي اسماني جيروم نيار قوتي نيو جبريل نكوم واتي تي يو غي اب يوننت دو واخ لو نقد يالا دو كا ديف ما خمال لول do wax lu naqd yalla do ko def dedet do ko sañ mok borom bi daf la coliniser wa fanase jeen adama fatte nak mais c'est normal adama grad deng basiriye bi lol ci la adama day nelaw di yew lu sa grad reey da nga xep bat nelaw fatte la nga amone lepp yew waaw fatte gi nga fatte li nga amone ci bank bi deng lool du bakkar ci yow ci nitu zahir bi ni sa koppor fort dafa am lo ci tej am lo def ci sa poste teud nelaw ba nga nelaw dang ko fatte fatte nga lo amone fatte nga ko ba yew day tax ñu ne la nak gannaaw fatte gannaaw bi nga nelaw amo won dara bo yew do ko jël ci zahir bi la la wax rek adama dañ ko moñalé lolu nisyan ci lañ ñu bind sax na ci lañ joxe sax suñu tour kéro lañ jël tour bobu nasu moy nit nasu ñi ngi jëlé ci nasé ji firi faté lolu lañ ñu moñalé dañuy faté borom bi walam najit lahu azman jamono bi adama di faté bobu dogu gi dañ ko dindi ay lay jottul ak nak nubu gi dara jottul wala risala gi dara comme siburu ni mi dajale ab yonent siburu ak soj ak mir ak nelaw ak yoyu lol jottul ak nubu gi risala gi dara jottul ak garat bi dara fatte itamin ci fatte ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nana rufi'a an ummati alqata' wan nisyan wamastukrihu alayh nana yekati nan ci sama xet wi fatte ak djoum ak luñ len forcer waxal nangam genn paka mba fetal waxal nangam ba ñu ray la nga wax ko mba nga def ko de nga kenn dula ci bindal bakkar dañ la forcer lol la yonent wax sal na khalim bëgg yëkëti ko ne ci lolou malaka du ko bind bu day wax ju ñaaw ak lu mëna doon dara tanaw dañ la forcer te kela le téma la ëpp doole ka def lolou su fekke capable nga nak pour lank ak koko dafa am ay cër dafa am ay cër waaw dapp lolou ay grat la bo ci agul nak ak goce waaw bo ci agul ak goce adama nak dama joxante won ak mom loxo
walu bashir yi ñew ci mom faté borom bi na adam yottam yow demaguñ fenn di faté nga xat li ma la wax ton wax won ak yow ah borom bi na walam najilhu azman bobu bi faté gi di ñew bobu fekk do fekk dogu gi bobu mo fa nekkul waxul na adam amul dogu de dedet kay adam moy abul bashar moy baye mbinde fi kendo titeru ci kawam cheikh ala jabdaz xam nga lum wax ala jabdaz da waxne la taqtarir bi salih al makan fa adam qad kana fi al jinan voilà wala bi kasrat al ibadati al ain a'budu khalq allah kullan ajman wala bi ilm in bal am al alim lam yantafi bi ilmi ism al azim wala bi qurbik al wali al mukhtafa أنا أبا الله بن عم المصطفى فهم يو خامني بول سي سكنديكو لي بون لومو فور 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 بوم لا نخ نغا يام تا دال تا ام يار نخ ادم مي جور نييب نيكون الجنه بي لي بي گنتي لي كي جور نييب نيكون فا ني گنكو كون يو بودي دوم ادم دو تيتري تي كو ادم بلاص باغا نيك با تخ غاي فونكي منول تيتري تي كو الجنه تا ادم مي لا جور نيكنا الجنه بي گنتي بلاص ني خاي گنكو bi mashiati llahi wa iradatihi mashiatum bi mo not lepp iradatum bi mo not lepp luy yonam ci kum yoni yonam mom mashiatum bu joge day jaar ci kaw ñep iradatum bu joge day jaar ci kaw ñep wala sidaj malik wax wa nafizun hakimun fina iradatu kama yashaw Allah da ko bak nak waxul ki lumuy def ni ah ah dafna wajjal Allah nafis moy day wey aji wey la hakimun day atté fina ci sunu ko iradatuhu decision te decision bi xam nga numuy démé kama yashaw nim ko nexé bimu wax adama nako bu lek garab gi bobo mashiatu bi ak iradatu bi dogu nan ñom atté pour mu lek garab gi paré nan ci loolu adam mënu ci dara bu ko ci kenn wax deureum ku ko ci wax dara togn ko attention kon lutax yalla diko attaquer mom mom mo xam mom mom adama yalla kenn dako dérange yalla kenn dérange wuko waxna len ko nena ko téréle buy wax ak tout le monde téréle buy wax ak tout le monde yonent yek awliya wu yek bour yek badola yek tout ak sama compagnie gi nga xamne ñinga ca gannaaw baadu la ñepp la téré bi waxal ñepp walam najid lahu asman fek nañ dogu ga neeku fa fatte ñew jël placeam lo ci man fek bobu iradatu bi ak mashiatu bi dogal nañ lek garab gi bu yagg xam nga abdurrahman suyuti lam wax suyuti da fa xane an adama defna necc doomu garab gi nako ngagn ñu genn ko aljanna mu ne waaw mu ñew fi ci aduna sayyiduna muhammad juddu sallallahu alayhi wasallam ñu ne waaw aw suyuti lool lo ci wax mu ne suma doon adama ah yamna mu ne garab gi lay buddi damay buddi garab ga xanci ko sallax suuf sa yalla lepp duma fa ba sax dara garab gi lay buddi xanci ko yeey lepp tu gannaaw daf lay genn rek ah té bo génné bo ñëw fi sayduna momit judd muy téranga bu kenn xamul lu toll jarna ko jarna buddi garab ga mu ngi nonu ah ndaysan ñu dem way xulna fatalikul bañu yëkëté suñu kaddu borom bay wax jox ndigal lil malaikati borom bi moy yekati kaddom jox ndigal malaika yep nak tout na usjudo yen ñep sujotal len li adama sujotu nuyo moy ni comme ni ngay nuyo bur malaika yep nañ rank ku ñew adama ngi teud ku ñew nako ni ñene bobu nak leeru sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mo grade bobu mo nek ci adama ko ba adama dong ko am ko wak souf
Fassa Diadou Malaka yeb su jot Fassa Diadou Malaka yeb su jot ndax moy khalifatullah fil ard ndaysan ñepp su jot ila iblis bam dess iblis bam dess iblis nga su jotul ah kon ويس خونا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا بام جوخين ديغال ملائكة يي ملائكة ييب سجود نان ييب تو الا ابليس كو جانغ غرامير داغ استثناء بي دو متصل منقطع لا استثناء بي منقطع لا باسكو جا ديكن الخوم نيت ني اله مارن بام ديس مبام اه مبامي بوكول سي خيتو نيت ñu warna ñew la bokk dafa ñewul waye bokku ñu xet jaal khawm ilahi mar jaal khawm ila al farasa bam dess faswa ila al baqara bam dess nagwa gis nga ko de ñepp ñew nañ bam dess kharma kharmi bokul ci xet wi xetu nit motax istisna bobu munqati ala dafa dag bokuñ xet du mutasil mutasil de nga moy jaal khawm ila zaid ñep ñew nañ bam dess zaid bam dess jaal khawm ila amr bam dess amr waaw kon istisna bobu mutasil la mais bi nak munqati la ndax iblis de nga moy abul jinni da dan and groupe malaika yi borom bekk dugulon ci groupe bobu mu am cieur deng am daraja am dole lol motax iblis kumu heurtel bu ci yalla jappul mu neurmel la amul ken ku ko te motax sayyidaj may nak fanajina ya qaliqa shaytani min kaydihi wa salab al iman yowmi bind shaytan yow la wax yowmi ko bind ah waaw ngo koku kay man ci mam dara dong gis nga bu la heurtelé ganaw go laq gudul gu yalla bu ñewé bol laak mom so démé ci ruhul bayan bi mi firi a'udhu billahi minash shaitanir rajim parce que boy laq da ngay laq ci ganaw borom doole waaw boy laq bo amé loolu dakk ngay daw dawal ci dawal wuti borom doole nga laq ko bokk na ci sarti laqatu nga laq ci ganaw ko upp doole li lay dakk loolu moy première sarti bi iblis nak kumu dakk ganaw go laq gudul gu yalla bu ñewé bolé laak mom bu ñewé bolé laak mom gisoo cheikh la jomba ndaw lum wax cheikh la jomba ndaw borom daru dafa ci waqit bene farartu ya rabbi min faqrin wa min alamin ila salamik ya wajidu yalla tolla wax ndaw kunda dafna farartu dawna man omar dana la ko yegal yow yalla bala ma daw nak ya rabbi borom bi nako lo ragal monako min faqrin ñak wa min alamin ak metit moy febar ñak ak febar ben ak bon yalla ñu ci yalla musa mon dana len daw nak man borom bi nako fo je mun ila salamika ci sa jamm ji motax ñun ñi wote jamm rek lool lañ def nak moy sunu baytul qasida wayu cheikh la jomar ndaw bobu ila salamika ci sa jamm ji ya wajidu yalla ñu ci yewa xit bi bo demé ci fimi firé a'udhu billahi minash shaitanir rajim dafa wax né bukki ak leuk ak gaynde gaynde dafa dak leuk heurtel ko diko bëgg japp leuk daw jaar ci pench mi gaynde top ko mu ndaw dugg kër bukki ak ci fekk bukki ngi tok mu na daga dugg ci tubey ji bukki nako lu xew lan la do def ndank mu nako dañ ma dak mu nako ko la dak defal ndank ak singa mu nako na jay gaynde ma dak mu nako ah bobu nak nga ne anam mu nako mi ngi tip taxaw ci buntu keur gi mu nako xana bi nga jaare ci penc mi rombo mag ñi tok fofu mu nako an kay mu nako xana laajo len sarti laqatu mu nako dede laaju mu len ko mu nako da len ko warna laaj ndax bok na ci sarti laqatu nga laqu ci gannaaw ku man li lay dak
way yow xam nga ne gaynde ma man munako way man yow la am munako way bo ma amé il nga xamné man munuma laqar ci gaynde xam nga nuñu def muna munako nan jaar ci buntu won ak biñu fex tax buñu fekke dañuy bolé dé motax borom bi né wax len né a'uzu ma ngi daw a'uzu ma ngi laqatu a'uzu ma ngi wewu foy wéru billahi ci yalla lo ragal minna shaytani ci iblis jeexna rajim rajim moy garat bi gëna kowé ci mbon moy garat bi gëna kowé ci mbon ak doolé ci mbon aba bagna mom iblis bagna fakhulna kaddu gi jip nako ya adam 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 na xinet xol ko munako innaha sa'adun lak wa li sawjik nga am taxawen fa la yukhrijannakuma min aljannati fatashqa motax sey daj maline de nga fatakhisu adwan kama khala jalla wa ala uluwa dan najana lahu iyyakum min kaydi wa amana wa sa'ir almuslimina bi khairi wa radiyallahu ta'ala an sahabati ajma'in taqul baba ta khutba juma ba setal lolou borom bi mo ne jappel len ko muy sen non la def nako ya aduma innaha sa'adun lakka innaha sa'adun lakki sa non la wali wali sawjik ak sa soxna bobu ñom ñaar rek fi ne moy moy wali awladik wali khawmik wali ummatik wali sawjik mo yob lepp moy lu awajur da ngeen taxona ba fala yukhrijannakuma min aljannati kon fa tashqa kon musiba dana la dal moytu il est très fort ci la borom bi dak nak iblis muna adam mi tax nga dak man ak jaruko borom bi nako hakay munako bala lak mu wax lula nakati ba mu def ko mu torente deren ba mu munako sayoni wu ci iblis lim don wax lepp gis nga ko gañang fi tour di konté ko lañuy def ta ken amul droit attaquer ken wala sa mbokum jamum yalla nga diko wax lu ñam ba nga diko amo ci droit ken amu ci droit ken amul droit ak sa mbokku sa mbokum dom adama ngay dal ci kawam amo ci droit waxal ci mom lu rafet ta def ci mom lu rafet ba nga nopi boy xeciok mom dara kiko joxe moy borom bi na man nga ko xeciok mom ngeen wote xalat mais nono bum am na wote xalat am ta ngeen def ko ci ngor ak teranga ak rafetal ndax lepp ci netti lay mujju te borom bi paré na ci ki joxe mom mo chet kiko neex mu jox ko fa'alun lima yurid mais kan amul droit saga ken amul droit qas ken amul droit yaqal ken ndax ken ko ne sa morom moy sa bop dafa melni sama technicien bi dafna ma aliune sow cs na ma waxtu wi jeexna wa xamna kon fa qulna ya adamu innaha sa'adun lak wa li sawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa nga def attention nga def attention bu bax kon xamna dañuy taxaw fofu rek aliune ba insha allah altina ak jamm ñi ngi nuy ñep di ziar ñep di ndokkel ñep ñi ngi len di ndokkel bu bax nak yalna yalla doli ñu jamm yalna yalla doli ñu jamm yalna yalla doli ñu jamm jamm jabot jamm may mbokam jabot jamm may mbokam jabot jamm may mbokam yalna yalla doli ñu jamm yeen nga non sen soppi abdoulaye mbaye RDW mo len di taggu ba altina ak jamm ci sen tafsirul qur'an altine insha allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.